man munuma ànd ak nit di ko xeexal man damay taxaw ne kii mooy suma candidat su ko yàlla maye aafiya moom lay jàppale su ko yàlla mayule aafiya diw lay jàppale te diw boobu bu ma koy tudd amuloon benn dossier justice ma tudd ko rek te yàlla tax ak yéene wante yàlla nañ yàlla àtte tey ñu may bëgg a dëkkaloo fu ma dëkkul du ma ko nangu moo tax ma dinaa yëkkati ay kàddu parce que Sénégal ñépp a ko bokk bëgg lëndëmal xelu nit ñi dama ne nit ki sooy wax dangay wax jusqu'au bout man jàppale naa fi nit dimbali naa fi nit defaral naa fi nit lu ngeen xam ne ni maa ngi jógaru ci kàddu yi su ma yoon tegoon tey loxo cour d'assises lay dem te mu ngi may dégg te soxlu ma indi ay preuve moom xam na man xam naa te yàlla xam na fa rek laa yem ci wax ci man duma fi génne ay preuve man xawma ay enregistrement kenn yaruma ci loolu te je le répète amul ay je n'étais pas informé il était au cœur du dialogue il était au cœur de toute la démarche la preuve am na fi kilifa bu fi taxaw ne moom reer na ak président Palais xëdd ak benn leader wu Yewwi Askan Wi wante leader wu Yewwi Askan Wi ba tey waxugu leen lu mu joto sekk ci waxtaan ak ndaw bu président Macky Sall jotoon ko yónni moom nag am na droit dalal ndaw bu koy Macky Sall di yónni wante man mii awma droit di dalal ñetti yoon suma kër ay ndaw ñu ñëw di jéem a dox jàmm mbokk yi ñun ñëpp yàlla daf ñu baaxee xel na ku nekk xalaat jarul xuloo jarul xeex su nekkee Sénégal yi ñu tax a jóg nañ ko teg ci yoon suñ ko tegee ci yoon kenn du sonn yow falogoo sax yaa ngi saage yaa ngi xaste yaa ngi xuloo yaa ngi menacé yow bés bu la yàlla baaxee la pouvoir doo lan yow xanaa kon da ngay lekk ñi rek wax bi jeex moo tax ma ne mbokk yi nañu xoolaat suñu taxawaay te xoolaat ëllëgu Sénégal li ñuy waaj a exploiter pétrole li ñuy waaj a exploiter gaz dama ne à l'heure de l'exploitation de ces richesses ñu doon liggéey suñu santé suñu éducation suñu infrastructure suñu ñu ñuy bëgg a woo ci ay xeex dama ne kenn bañul xeex wante man lu ma wax te may dégalaat wax ci dama ne balaa ñuy xeex nañu njëkk jéem a waxtaan moom laa gëm te ñuy wax ñépp nag yéen sénégalais yi xamante nañu yéen xam ngeen est-ce que man yàgg naa xeexal Sénégal am déet ñu ci bëri ñuy wax ni tey ba may xeexal Sénégal ñoom fu ñu nekkoon ba may daj lu may daj pour Sénégal ñoom fu ñu nekkoon maa ngi dégg ñu bëri ñuy wax ma ne leen man ba may njëkk dégg monsieur le maire ci 2009 ñenn ñi ay fonctionnaire rek la ñu woon kenn musul dégg seen tur kenn musul dégg seen sant ci politique ba may faluwaat 2014 ils étaient dans l'anonymat total kenn musul dégg seen tur musuñu woon toj fenn lu may dëgg bi ba may dugg assemblée nationale di nekk député à l'assemblée membre du bureau de l'assemblée nationale ils étaient dans l'anonymat total ñun ñeewuñu kenn wante tamit du ñu nangu kenn di ñu yëpp du ñu nangu kenn di ñu dëkkaloo fu ñu dëkkul la manipulation a trop duré le mensonge a trop duré te wax naa leen ko Barthélémy Dias ngeen ko seqal fu ngeen teg ma teggi ngeen tegaat ma teggiwaat parce que da ngeen moomul nit ñi mun leen toog ci dëkk bi ngeen foog ne ni vous avez instauré ici la politique de la pensée unique ça ne passera pas dans ce pays et non plus ça ne passera pas dans Yewwi Askan Wi que les choses soient bien dites et bien comprises ñëpp laa respecté mais dinañ ma respecté tamit du discussion du négociation c'est obligé et obligatoire noonu lañ bi di tëddee incha allah te ma bëgg nag leeral lenn ci xelu militants yi ak sympathisants wu taxawu Sénégal lu ngeen xam ne ni même suñu nekk ci dialogue ñu koy waxtaane ci dialogue bi fépp fu ñu wootee manifestation ak taxawaay pour xeex lii di 3e mandat na ngeen teew parce que ñun tey benn adversaire kese lañu am mooy président Macky Sall adversaire bu ñu yéenee jàmm ba ko jàppale mu mën a dem ci jàmm ak salaam bàyyil ñu dëkk bi ci jàmm ak salaam moom la ñëpp a nàmm wante nag yàlla
ak ay dogalam lu ñu namoon ñun tey ñii mooy ñëpp a bokk loolu mooy yoon loolu mooy dëgg mais malheureusement dans un pays où plus personne n'a espoir en cette justice ñu am yaakaar bés bu yàlla jëlee dëkk bi teg ko suñu ay loxo justice bi ñu mën ko réformer loolu mooy kàddu yi mbokk yi te fu may daanalee nag mbokk yi may dalal xelu suma soppe yi ak sympathisant ak militant wu taxawu Sénégal xeex ku la ci woo na nga góorgóorlu bu mu saf mondial su doyut nga góorgóorlu bu mu saf nucléaire su doyut nga góorgóorlu bu mu saf atomique balaa may dugg coalition Yewwi Askan Wi amoon naa lu tollu woon à l'époque ci 256 000 abonnés suma page Facebook ba may dugg ci coalition Yewwi Askan Wi ñu dem ba 330 000 abonnés tey maa ngi sant yàlla saagakat yi yépp génn nañu suma page loolu ça s'appelle de la stratégie politique Barthélémy Dias ay wax ak yéen yéen xam ngeen ma ndaanaan bi mooy wax ak yéen xam ngeen ma te miin ngeen ma xam ngeen lu ma namm liggéeyal Dakar ak ëllëgu Dakar te xam ngeen tamit lu ma namm ci ëllëgu Sénégal man du ma waxantu man askanu Sénégal particulièrement askanu Dakar ñoo ma yónni te yàkkamti ma na wax ji leer képp ku am cofeel ci man képp kuy gis boppam ci suma liggéey képp ku am yaakaar ci Barthélémy Dias ak ci ëllëgu Sénégal maa ngi sàkku ci yow ci yar ak teggin ci jàmm ak salaam na nga abonné waat suma page Facebook parce que signal bi mooy lan mooy de 330 000 ñu wàccaat ba 280 000 ça veut dire qu'il y a 280 000 followers qui follow Barthélémy Dias leader politique ñu bëri ñuy toog fi tey yéegi seen kàddu di wax particulièrement ci coalition Yewwi Askan Wi je vous invite à aller chercher 280 000 followers ngeen xool 280 000 followers ñaata député la fa laa jëm ci wax ci apprenons à nous respecter ñu ngi baalu ak ñëpp ñu ngi jégalu ñëpp di masawu ñëpp di dellu si waat di jaalewaat askanu Ngor ak toute la communauté lébu ñu ngi gërëm ñëpp wasalaam